mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. daara li man loo ngeen gis noonu dugal naa fi démb muy image bi waaye image bi exemple la ci liñ defoon ci bande Gaza rek waaw daanaka moom lii nii bu fekkee lii di xew Amérique nii boo ko gam-gamlee ak li xew bande Gaza bu mën di jàngal kenn yomal xeam ma xam ne yomal xeam moo amul lii daal yomal xeam képp day mel daal luñ caméra woon la mu def vidéo boo nañ koy tegaat opération yi def pour évacuer ñi tawat ñuy dox seen tànk ci hôpital yi nekk Los Angeles ak sawar wi jege hôpital yi dafa nuroo lool ak hôpital Kamal Houdwan ak hôpital Indonésie ba ca bande Gaza ak hôpital Rantisi hôpital yi nga xam Italie ko yàq daan leen génn leen tahjir al-qasri yi par force li tax ma indiwaat kii bi vidéo bii li ci nekk ci ay jàng dafa bëri lool ñii de mooy ñi nga xam ne ni ñu wax ne mooy ñëpp doon ci àddina am nañ matukaay lépp waajal nañ ko waaw ñaari weñ sax buñ ñëwee ñoom xam nañ ñu tooñ ci seen wax waaw buñ ñëwee fekk ñaari si tax yu wër garab ba mu yàgg sax ñoom buñ ñëwee xam nañ gi jëkkat départ ci seen kàcc di wax dara dëgg te ñu ngi nii bëri na ñoo xam ne dañuy daw bàyyi seen oto ginnaaw xam wala mooy ak jaaxle waaw loolu mooy jaaxle waaye nag falaa tahsabanna llaaha gaafilan ammaa ya'malu zaalimuun innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi l-absaar muhti'iina muqni'ii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum loolu day daanaka day mi ngi copié wu fii de ñi ne moom fekkee buñ lay waxee yomal xam am na war nañ cee gën a gëm dara vidéo bi dafa bëri ay jàngat de xool bande Gaza la fay xew rek yéen ay mbuus ay meer ay màggat ay xale yu ndaw di jëm fenn ñi ne yàlla ñëw di leen wan seen bopp waaw war nañ si ñuy jàngat ñoom ñi de buñ doon ay nit lañ waaye duñu ay nit ndax xam nga nit ak nuru nit dañoo bokkut buñ doon ay nit dañuy dem tuub nekk ay jullit xam ne moom yomal xam am na ndax bu fekkee yàlla suñu tubaab dana wa yaqoon xisaar bay na jamma ba bay na xar naa li xaddin sama waaw xar mi am béjjën ak xar mi xam daa njëkku aji njëkku ji dañuy fayonte lii war naa tetel na ñoom ñi nga xam ne ñoom dañoo mënoon moom waxuñ ko moom seen diggante lii wan leen seen kii waaw lu ma sa li mu fi dina wala xira ndax ñoom dañoo bëgg am ñaari feeñ ci àddina bi lii dañ leen sëkk mu bëtt bay saa yu bon yi ko defati daara alhimma gis li waaj a wax rek nee na rek soo mooy focus leen daal baax a baax ci di bàyyi xel image bi ba tey ndax benn palais la boo xam ne nii dañ ko exposé woon pour di ko jaay lii nga gis ab palais buy lakkale ci Los Angeles ñu koy jaayee ci coût wala somme bu tolloog 35 millions de dollars palais boobu mooy lakk noonu ngeen gis waaye loolu am na solo nag wax dëgg yàlla xam nga li am solo sax mooy fekkoon ñoom defuñ ko tooñu woon waaye suñu nit ki li nga leble bu ñu la koy fay mu naqare la leble lu baaxul ñoom lii lépp loo xam ne aw ay la ci àddina wu am fenn ñoom ñoo joxe sawar woo koy taal wala pétrole bañ cee sotti mu gën a tàkk waaw léegi lii bu leen daree nag ñu bëgg luñ bëgg nag waaye ndaw man de sama defaroon ñaan mu yàlla sama àgg foofu américain yi buñ defee lu bon fee nga ànd caa ñoom di ko naqarlu bu leen dara lu bon dara ngay kii mat goo soxla ma ko woon ok bu dee manqué man soxla ma foofu moom na seen gat lakkaale kon pare boobu ngeen gis ngeen ko saa yu bon yi léegi da xaw ci mbokk jullit foo gis ak ay mbokk jullit am fa ci àddina bi ay jafe-jafe rek ñoom ñi seen loxoon ci biir waaw innaa mina mujrimiina muntaqimuun waaw loolu moom yàlla moo ko wax moom loolu moom nee na man maa ñëw def intervention te loolu moom bu ko defee moom lépp dëgg la waaw wa jazaaa'u sayyi'atin misluhaa waaw saa yu bon yi waaw daara fi loolu ngeen gis noonu ñoom de dañuy wane ko ne affaire bi dégâts yi lim ko laal lim ko yàqal ñun suñu nga ñu ne ko ci dama xaraam yi yow bu sa kër lakkee tam lay coûter 5 millions de dollars lu ci suñu ngañ na li nga teg sa bopp na la lakkaale kii tamit daane këram lakk na moo jabaram ji ñaaw jooju mu ne mat na 5,6 millions de dollars borom kanam gi gi tamit daan ne moom këram lakk na man na 8 millions de dollars lu ci suñu ngañ waa ji des tamit daane 5,7 millions de dollars lakkaale leen ba lakk seen i baay ak seen maam ak seen yaay ak seen doom yi door judd waaw wala yalidu illaa faajiran kafaaran waaw laa tasraxal ardi mina kafiran dayyaaran dafa la yonent yàlla noo waxoon rek ndax ñoom ñi ay yàqkat lañ ndax seen maam Firawna laxaa leen felal waaye nag waa na muslim sama asaabu nar
waaw ndax mooy damay defee laaj fi la mooy musu fi na taw ndox ne waa na musu am leer loolu moom mooy leer kon ñoom ay yàqkat lañ ñii moom boo leen bàyyee tamit laa yalidu illaa faajiran kafaara moo tax moom lakkal seen gat bañ bëgg dee rek mu xam ne sama kër daal lakk lii lay see rek loolu de kenn du la déranger waaw xabla 24 saaxa kaanat haasil manatiq hiya axlaa xaqaaraatil xaalam Los Angeles wal aana asbahat ramat fa sabaana mu xëyru awal nee na njëkk 24 heures rek yii gox ngeen gis bokkoon na li gën a seer ay pàkk ak suuf ci monde bi mooy Los Angeles léegi nag mujj na nag foofee nga xam moo seeroon ba naan ba ñëpp daw jëmal fa te mujj nekk ab doon kon nag muy yéem yàlla di sabal yàlla ci moom mi nga xam mooy soppi lu soppeeku moo tax mu ne al américain yi al américain yoon yi nag américains yi jëmoon nag ñoom ñu ngi ci soog ndax image yi nga gis directement muy ay yàq-yàq yoo xam am ca ay doj yu mag a mag mooy li ñuy wax doju laamaar yooyu mooy doju mag yooyu ci Los Angeles ak is yooyu yi nga xam ci la ñu photo ak lakk goo xam ne li ëpp ci ay palais yoo xam ne nii acteurs yi ñu nekkoon na ak lu xeet yi nga xam mooy ay ndonoy américains yi sawar yi jege na ko ba lakk na lu bëree bëri ak ay boulevard ak zone yoo xam ne nii tabax yi fa nekk yëpp muy zone yi nga xam ñoo am naati xatu saab mooy zone yi nga xam dafa am ay gratte-ciel na mooy tabax yu guddi yooyu nga xam ne day bëtt niir yi nga xam boo séentoo nii day mel lu bëtt niir dugg mooy lu mel ne ki World Trade Center bi amoon ci Amérique nga xam ne dañ ko bombardé woon ca 2001 mooy naati xatu li sama wala naati xatu saab ay bi ñuy wax doante woon ak ay restaurant yoo xam bi McDonald's nag moom boobu israélien yeeg Moyen-Orient bi ñi koy jëfandikoo bëri na ñoom mooy ay restaurant la yu mag a mag yoo xam ne ñu fay jaayee loolu léegi nag ak ñàkk goo xam ñàkk nañu ko mën a maîtriser lakk-lakk yooyu ngir ngelaw lu tar lu métti loolu yi nga xam ne nii gaawaay bi waxtu wu ne mi ngi daw 100 kilomètres lay daw waaw rawatina nag boole ko sedd bi am ci waaw te it zone yooyu noonu boo doon ay sayel yee nga xam ne ay sayel la muy doon daal ay lépp doon daal ay yéeme daal ci lii waaw muy lépp loolu lépp doon na yéeme Amérique nag moom fii soxlañ saaxil kon loolu mooy leer lii nag mi xew tey jii le 9 janvier 2025 xaata isa axasi lardu suxrufa waszayanat wasana ahluha anam qadirun alayha ataha amruna leen aw naharan fa jaxalna xasiidan kaanam tam lam si aay bii moom copie wu na foofee yàlla na yàlla nga toroxal saay yu bëni mënu leen dara seen système nangam défense protection nangam naam loo wax nañ mel na jekk nañ waaye nekk jëkkuñ cap daareel xima loolu ngeen gis noonu lépp ci jeexit yi lakk-lakk yi la 57 milliards dollars moom wax dëgg yàlla lu 57 milliards CFA 57 milliards CFA rek xaalis bu du jeex la waxuma laa nag 57 milliards dollars loolu ñaata yoon la bit si Sénégal waaw te dégâts yooyu mu am foofu Amérique te ñoom kat ñu ngi koy ñaawloo ko naqarloo te la ñuy def ba dégâts sax ci ay abria ay innocent yoo xam ne tooñu kenn fekk leen seen kër fekk leen seen suufi baay seen suufi maam ñuy dund seen diine ñu ne leen yéen kat dañu leen rey fa force waaw da ngeen jógee foofu fa force xam nga yàlla day xakim at-tahjiiru al-qasri yi gi amoon rek mu amaat mooy tuxu fa force mu neex la ma naqari la mu am ci Amérique fii nag moom bu ngeen di tuxu fee soo sooree moo ñëw di tàkk di daw ay xel nee na bu ma la fekkee lakk sa gat ngay daw ànd ak say màggat ngeen nekk ci pousse waaw te xam nga nit moom ku la gën a bëgg àddina rek gën laa ragal ñàkk gën laa ragal ak yàqule tubaab moom ku ne xam ne lu ligsi la bëgg te wax yàlla defal say kër yu baax lépp nekk fa nga am say table daar ay naam yu ñuy fonk yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko fonk ndax ku la gën a xir ci àddina rek gën laa ragal dee gën laa ragal ak toroxte te ñoom nag ñi nga xam ñoo lakkale am na ñoo xam ne ni fa say la ñuy def am ñoo xam ne ñuy xaru ji wàllu xel rek fi ni nii dañ leen yóbbu dalal seen xel laa léegi nag ñoom ñii nag dem ca Israël nag di ko jox ay ngànnaay mooy rey ay nit ñoo xam ne ni seen yoon nekkul ci dara loolu daal dañoo bëgg dund suñu diine nekk ay jàmbur ñu leen doon ko fi nekkee yéen dañuy tuxu wala ñu rey leen fuñ tuxu dem fa ñu fekk leen dañuy rey yéen na lii yàlla wan leen ko rek ngeen wan leen seen bopp ngeen di déedéet billahi bu mbugal mi gën a ñëwaat da ngeen xam li bu dëgg la waaw yàlla moom bu la wanee sa bopp moom daa war a xool qu'est-ce qu'il y a waaw bu la wanee sa bopp pour bëgg ngeen maanu te bàyyi tooñ waaye nag baax na lii ñëw moom lii kii la rek avant la rek waaye premier bi ñëw ko waaw avant la rek li nga xam ne bu ñëwee lépp dëgg la
waaw xabla 24 saaxa kaanat haasil manatiq hiya axla xaqaratil xaalam Los Angeles wal ana asbahat ramat fa sabana mu xayru awal nee na njëkk 24 heures rek yii gox ngeen gis bokkoon na li gën a seer ay pàkk ak suuf ci monde bi mooy Los Angeles léegi nag mujj na nag foofee nga xam moo seeroon ba naan ba ñëpp daw jëmal fa te mujj nekk ab doon kon nag muy yéem yàlla di sabal yàlla ci moom mi nga xam mooy soppi lu soppeeku moo tax mu ne al américain yi al américain yoon yi nag américains yi jëmoon nag ñoom ñu ngi ci soog ndax image yi nga gis directement muy ay yàq-yàq yoo xam am ca ay doj yu mag a mag mooy li ñuy wax doju laamaar yooyu mooy doju mag yooyu ci Los Angeles ak studio yi nga xam ci lañu photo ak lakk goo xam ne li ëpp ci ay palais yoo xam ne nii acteurs yi ñu nekkoon na ak lu xeet yi nga xam mooy ay ndonoy américains yi sawar yi jege na ko ba lakk na lu bëree bëri ak ay boulevard ak zone yoo xam ne nii tabax yi fa nekk yëpp muy zone yi nga xam ñoo am mantiqatu naatixatu saab mooy zone yi nga xam dafa am ay gratte-ciel na mooy tabax yu guddi yooyu nga xam ne day bëtt niir yi nga xam boo séentoo nii day mel lu bëtt niir dugg mooy lu mel ne ki World Trade Center bi amoon ci Amérique nga xam ne dañ ko bombardé woon ca 2001 mooy naatixatu li sama wala ñaa naatixatu saab ay bi ñuy wax doante woon ak ay restaurant yoo xam bi McDonald's nag moom boobu israélien yeeg Moyen-Orient bi ñi koy jëfandikoo bëri nañu mooy ay restaurant la yu mag a mag yoo xam ne ñu fay jaayee loolu léegi nag ak ñàkk goo xam ñàkk nañu ko mën a maîtriser lakk-lakk yooyu ngir ngelaw lu tar lu métti loolu yi nga xam ne nii gaawaay bi waxtu wu ne mi ngi daw 100 kilomètres lay daw waaw rawatina nag boole ko sedd bi am ci waaw te it zone yooyu noonu boo doon ay sayel yee nga xam ne ay sayel la muy doon daal ay lépp doon daal ay yéeme daal ci lii waaw muy lépp loolu lépp doon na yéeme Amérique nag moom fii soxliñ saaxil kon loolu mooy leer lii nag mi ngi xew tey jii le 9 janvier 2025 xaata isa axasi lardu suxrufa waszayanat wasana ahluha anam qadirun alayha ataha amruna leen aw naharan fa jaxalna xasiidan kaanat tamlam si aay bii moom copie wu na foofee yàlla na yàlla nga toroxal saay yu bëni mënu leen dara seen système nangam défense protection nangam naam loo wax nañ mel na jekk nañ waaye nekk jëkkuñ cap daara alhima loolu ngeen gis noonu lépp ci jeexit yi lakk-lakk yi la 57 milliards dollars moom wax dëgg yàlla lu 57 milliards CFA 57 milliards CFA rek xaalis bu du jeex la waxuma laa nag 57 milliards dollars loolu ñaata yoon la bit ci Sénégal waaw te dégâts yooyu mu am foofu Amérique te ñoom kat ñu ngi koy ñaawloo ko naqarloo te la ñuy def ba dégâts sax ci ay abria ay innocent yoo xam ne tooñu kenn fekk leen seen kër fekk leen seen suufi baay seen suufi maam ñu dund seen diine ñu ne leen yéen kat dañu leen rey fa force waaw da ngeen di jógee foofu fa force xam nga yàlla day xakim at-tahjiiru al-qasri yi gi amoon rek mu amaat mooy tuxu fa force mu neex la ma naqari la mu am ci Amérique fii nag moom bu ngeen di tuxu fee sooree moo ñëw di tàkk di daw ay xel ne la moo la fekkee lakk sa gat ngay daw ànd ak say màggat ngeen nekk ci pousse waaw te xam nga nit moom ku la gën a bëgg àddina rek gën laa ragal ñàkk gën laa ragal ak yàqule tubaab moom ku ne xam ne lu ligsi la bëgg te wax yàlla defal say kër yu baax lépp nekk fa nga am say table daar ay naam yu ñu fonk yu bëree bëri yoo xam nañ ko fonk ndax ku la gën a xir ci àddina rek gën laa ragal dee gën laa ragal ak toroxte te ñoom nag ñi nga xam ñoo lakkale am na ñoo xam ne fa say la ñuy def am ñoo xam ne ñuy xaru ji wàllu xel rek fi ni nii dañ leen yóbbu dalal seen xel laa léegi nag ñoom ñii nag dem ca Israël nag di ko jox ay ngànnaay mooy rey ay nit ñoo xam ne ni seen yoon nekkul ci dara loolu daal dañoo bëgg a dund suñu diine nekk ay jàmbur ñu ne leen doon ko fi nekkee yéen ngeen tuxu wala ñu rey leen fuñ tuxu dem fa ñu fekk leen dina rey yéen nag lii yàlla wan leen ko rek ngeen wan leen seen bopp ngeen di déedéet billahi bu mbugal mi gën a ñëwaat da ngeen xam li bu dëgg la waaw yàlla moom bu la wanee sa bopp moom daa war a xool qu'est-ce qu'il y a waaw bu la wanee sa bopp pour bëgg ngeen maanu te bàyyi tooñ waaye nag baax na lii ñëw moom lii kii la rek avant la rek waaye premier bi ñëw ko waaw avant la rek li nga xam ne bu ñëwee lépp dëgg la daara alima kooku ngeen gis noonu mooy jëm sa wët si nee na moom dafa nekkoon jigéen tàkk-tàkk yi ak daw moom daal tërëm day lakk muy daw kii nag moom daa reelu lool te ñàkk jom lool te ñàkk fayda nag dëgg nag bu ñu ko wax nag mooy kii nag te ñàkk personnalité
ndax moom benn acteur la boo xam ne nii tey boo xam koo xam ne nii day yëngu ci wàllu génn ay day def ay produit daal waaw di def acteur la daal tey nekk benn producteur américain tudd James Woods bi muy jàkkaarloo ak audience bi wala interview bi ñu amal CNN ginnaaw bi këram lakkee ci sawbol lakk la Californie dafa nekk noonu nii di jooy waaw xam nga jooy yi nag ñàkk jom dëgg dëgg moo war a jooy ndax moom James mi ku siiw siiw lool la ci Twitter yi muy def tweet yi muy def di ci exprimer daal ennemi ak ñaawal ak bañ ak sib gum sib palestiniens yi da ci wane lool wane palestiniens yi mu bëgg leen ndax lu bëree bëri ba da nga gis muy appel ci ay occasion yu bëri yu am ak menace yu bëri bëri yoo xam ne ko am di ci appel di wane dañoo war a faat mboolem ku dëkk bande Gaza waaw de nee ko dëkk bande Gaza rek ci ay waxam yaa amoon ci ginnaaw danaa wax naan ko dëkk bande Gaza ni laa faat bu ñu fa bàyyi kenn di jëfandikoo nag ay waxin yoo xam mel ne laa wax fa lii laaxi naar laa mu saawama laata saamo awaay ndaw nee na ay soxi moom kenn du ko arrêté amul waxaale amul yaatu dënn moom koy rey rek moom loolu naa wax ci palestinien yi waaye yow sa kër làkk yow déewoo nga nekk fii di jooy magum jëmbu tooy ñàkk jëmbatee aj dafa kanam nga rab kii mel ne waay firde bu fanaan àll rek kii moo ñàkk jëm te ñàkk personnalité dëgg-dëgg rek yow magum jëmbu yow doon di jooy sa kër làkk yow nga doon lakkaale ba say waay maan fii la xari jaar baax na bu fekkee foofu nga xam daara alima loo ngi gis ba tey ci lakk-lakk yooyu yëpp ci Amérique laaju waaye jaximu Californie sawara jaxim wa am ci Californie day nee nañ aksara min 57 milliards dollars xasaayiru Amerika bi saw bi xaraayiqi California faqaaleel xawlu waaw laa ilaha illallah ëpp na 57 milliards de dollars dégâts yi nga xam moo am te saw boo ci lakk-lakk yi am ci Californie yaa ëpp na ko 57 milliards de dollars day mën naa defale ba Sénégal moom loolu moom leer na loolu moom statisticiens yi sax yi ne ci groupe yi may dugal lii bëgg naa ñu estimer ma ko ba xam ñaata la ci ay milliards ci CFA 57 milliards de dollars day mën naa defar Sénégal gépp am na lu ma bëgg daal ci ñi koy dégg gépp koo xam ne ma sax xam-xam ma wàcc ne statistique bi nga defal ma statisticien boo xam ne lii bu fiable lay doon boo xam ne danaa ma kat 57 milliards de dollars yooyu ñaata la ci milliards ci CFA ak bu noppee tamit sénégalais bi nga doon séddoo Sénégalais bu ne ñaata la ci am ndax ñoom ñi kat gis nga ko nii yàlla moom day xàkkim yàlla wala yàlla day wala man te sa bëri sul mii day xam naa daal fa na fa waas naa dafa ajur alhamdulilah waaye yàlla de boo ko bàyyee ba mu fay la boppam ñoo xam ne lépp dëgg la maa ngi leen siyaar waat di leen tubal baax ci vidéo yooyu xat-xat yi rek maa ngi bëggoon dugal ci ngoon gi waaye nag nekkoon ci yeneen kurtu lakk-lakk yi yëpp ci Amérique la li tax ma koy dugal nag mooy comme américains yi moom lakk-lakk yi am ci jullit yëpp ñoo fay ñëw sawar lool ci jullit yi am ay jafe-jafe ñun tamit buñu amee ay tamit dañuy sawar ci di ko wane ndax loolu la waaw ñoom moom seen lakk-lakk yi yaakaar naa ne day seen lakk-lakk yi day na seen bopp na seen xel am na beneen vidéo boo xam sama jëree ba sonn ndax benn waaye la waaye daaj dëkk waaye vidéo bii nga xam ne jaate sama muy photo bii nee na alxaraayiqu al anaf fii taarixi wilayat mutahida al amérikiya lakk-lakk yi gën a yoolaas te gën a metti ci histoire Amérique day mooy yii waaye nag am na ci ginnaaw ndax dañ ne 2022 xaraayiqu Australia suma fayrusa corona Australie ba mu lakkee mooy lakk-lakk yooyu am Australie lakk-lakk yooyu nga xam moom Australie bi mu jàllee rek dañoo indi corona bi te corona bi nee nañu woon kat fi ñu gën a reconnaître nag ne corona la le 10 janvier 2020 ci lañ waxoon ne corona carrément am na wane na kat am na ko faat ci Chine donte njëkk loola nag ci biir 2019 bi wane woon nañ am na lu am waaye nag rek fi ñu reconnaître officiellement ci àdduna bépp wane ne corona am na carrément le 11 janvier lañ wax 2020 léegi nag kon le 11 janvier 2025 bi du ma tudd dara nag waaw nee nañ nag la xaraayiqu Amérique nag maasa tatawaqoona alxaadim ndax 2025 bi ñi ko doon dugg nii Amérique lakk yi métti lan la américains yi nag kon nar a togg pour ne que lakk-lakk yi leen yàlla teg lan lañ ko fay àddina ndax ñoom lu leen yàlla teg rek dañuy bëgg partager ko àddina bi waaw kon loolu mooy kii bi nu mu tuddati bi waaye xaaral ma di kaat li des. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu daara Alhimma maa ngi nuyuwaat ba di leen siyaar ba di leen ndokkeel ak
sàkku ci yéen ñaan ci bisu ajuma ji di juróom-ñeenti fan ci weeru rajab di fukki fan ci weeru janvier am mbëkkante nag daa am ci ñaari avion yu Amérique avion yoo xam ne nii dañuy fay lakk dafa am waaw loolu li mooy teetul ak jaaxle rek ak kii nekk xam fi nga tis tànk kon ñaari avion mbëkkante nañ yoo xam 100 pilote lañ yoo xam ne nii dañ doon fay lakk yi am ci balisa 10 ci Los Angeles waaw maroon nag ñu ne nag loolu tax na benn ci ñaari avion yooyu ñàkk na ay laafam te génn na ci service bi moom mënatut a def fonction bi nga xam ne moo ko tax a jóg waaw kon loolu mooy la amagul ci Amérique muy lu am solo maa ngi siyaare ñëpp rek ci ajuma ji. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu daara alhimma maa ngi nii di leen siyaar baax ci àllarba tey jii nga xam ne nii mooy juróom-ñetti fan ci weeru janvier nekk juróom-ñaari fan ci weeru rajab di lay koor ci weeru olof maa ngi siyaar ñëpp rek alhamdulilah ñu tënkal leen tuuti rek ci paccax di ñu leen jox li ñuy joxe moom amul tur loolu programme moom amul tur alhamdulilah maa leen siyaar baax a baax alhamdulilah xam naa ne li tax ñu indi yi mooy lay xew ca Chine bët dem ba tey ak lay xew ca Arabie Saoudi ak lay xew ca Amérique ca lakk-lakk yooyu loolu nag am njàngat mi ngi ci ab jullit ndax ñooñu ñëpp ku ci ne wane nga sa bopp ne grande puissance nga ku am kàttan nga yow dañuy wane ko am kàttan nga te fekk nag anal quwwata lillahi jamii'an yàlla rek moom kàttan te yàlla nee na laa hawla wala quwwata illa billah waaw yàlla moom benn xeeti kàttan wala genn pexe kenn amu ko du yàlla ndax ñun ñu lii leen dal nii lépp luñ mën ci ay prévention ñu ngi koy def waaye teewul bu yàlla ñëwee dañu xam ne yàlla rek mooy buur te huwal qawiyyul aziz huwal qawiyyul matin yàlla moom moo am kàttan moo am pexe xam nga te suñu tubaab waxoon rek moom ci ab jullit moom la war a def waaw bi muy way dana barintu min quwwati rabbi wa min xiyali mustamsikan bil kitaabil xaa'isi rasadi nee na man dañ tan naa ba set wicc samay kàttan ak samay pexe jàpp ci alquran waaw mi nga xam ne moom moo làmboo ak njub loolu la suñu tubaab waxoon de moo fi nekk waaw bu dee ñoom nag ñoom jàppuñ ci alquran ñu ko sànni fekk àll ba noppi nag jàpp ci seen i pexe waaw maasikan bil kitaab maskadoriiri biedil xaa'idil muhaymin basiir kooku daal moom mooy ki nga xam moo xam yàlla jox ko boppam waaw waaye ñun moom dañuy seen pexe lañu sukkandiku moo tax na leen dal maa ngi siyaare ñëpp rek alhamdulilah texte boobu may dugal noonu nag muy benn jéego boo xam ne nii day wiise ci mën a limiter benn phénomène boo xam ne dafa am ca Corée du Nord nag seen kilifa ga fa nekk doon koo xam xarib la xorom rek lay def day jël yenn ay résolution ak yenn décision yoo xam ne nii moom rek moo ko baax a jël ci àddina décision bi nga xam ne moom la jël na nee na moom Corée du Sud Corée du Nord kon tusdiru xaraaran bi irsaali aswaaj allasina yuxarriruuna al infisaala ila muhaskaratil xamal alxasri yi Kim Jong Un nee na day génn benn décret boo xam ne nii jëkkër yi nga xam ne dañuy takk tekki rek ñoom nag ku ci takkati tekki dañ la yóbbu ca camp militaire yi nga xam ne dañ fa liggéey travaux forcés kon nag képp koo xam ne facilité ko si soxna rek danañu yóbbu travaux de force nga fay liggéey daan boobu nag mën naa nekk lu tollook weer ba juróom benn weer loolu nag wax dëgg am na solo lool la gaa yi mën dañuy caaxaan rek waaw ñaari fan ñett ñu ne kat moom sëy mutu ñetti fan bi démb loon loolu nag kon moom Corée du Nord moom ñu ngi ci ay yëf-yëfam kon ñu ngoog nag ñu ñëw ci toppaat incha allah